أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله bokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ni yéen ñi ngi seen canal Nahwu wal I'rab fekkente ne c'est la première fois nga tombé ak suñu vidéo ma fàttali leen canal bi dañ fi faral di fi jàngale li jëm si Nahwu ak I'rab kon bu fekkente ne yow kon Nahwu ak I'rab yitteel na la kon canal bi sa canal la kon ñu ngi leen ñaan kon nga dooleel chaîne bi mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñu nga xamante ne tamit loolu yitteel na leen mooy Nahwu ak I'rab boo ko defee yow tamit yàlla bindal la si tiyaaba kon na ngeen activer cloche notification ngeen partager ngeen aimé vidéo yi bu baax a baax tey nekk suñu leçon tey ñu ngi leen indil mooy xabar jàngoon nañ mubtadaw jàngale nañ lan moo nekkoon mubtadaw tey nag ñu indil leen mooy xabar nag mooy xabar boo xamante ne xiina yakunu jumlatan aw sibil jumla xabar am na xabar boo xamante ne mufrad la am na xabar mufrad xabar ñaari pàcc la am comme mubtadaw nu mu amee ñaari pàcc xabar tamit ñaari pàcc la am jàngoon nañ ci ginnaaw mubtadaw ismaani zahirun wa mudmarun nee nañ mubtadaw ñaari pàcc la ñaari mubtadaw moo am mubtadaw boo xamante ne zahirun la lu mel ni ismu zahir lu mel ni zaydun qaimun wala abdullahi qaimun wala ibrahimu qaimun loolu mubtadaw ismu zahir la mubtadaw zahir la mubtadaw bu nekk mudmar mooy damir lu mel ni ana wala nahnu anta anti antuma antum antunna wala damirul ghaib lu mel ni huwa wa hiya wa huma wa hum wa hunna yooyu yëpp jàngoon nañ ko ci ginnaaw kon mubtadaw ñaari pàcc yooyu yu mu am xabar tamit ñaari pàcc la am tey nag luñ leen indil mooy xabar nag am na xabar mufrad am na xabar bu ñu woowee wa ghayr mufrad xabar boo xamante ne benn la mooy mufrad bu ñu wax mufrad mooy bennal am na xabar boo xamante ne ghayr mufrad la xabar bu mufrad misaal lu mel ni nga ne zaydun qaimun mooy ibrahimu mubtadaw qaimun mu nekk xabar gis nga xabar mufrad mooy kenn la loolu qaimun bi xabar mufrad la am na xabar nag bu ñu leen indil tey mooy xabar boo xamante ne mu nekk jumlatun aw sibil jumla boobu la ñuy wax xabar ghayr mufrad boobu nag ñeenti pàcc la am waaw am na jaar majrurun boobu am na jaar majrurun wala zarfu wala fiilu ak fa'il bu ñëwee mu nekk xabar wala mubtada ma xabar wala mubtada ak xabar ñëw moo nekk xabar lil mubtadaw awwal mooy ñeent yi ngeen di xool bu ngeen xoolee fii dinañ leen ko jàngal boo xoolee fii mubtadaw bi mooy xabar bi jumla fi'liya la gis nga dane alxarakatu moom mooy mubtadaw bi gis nga lan la si teg tuqawwi fi'lul mudaari la si teg kon fi'lul mudaari bi ak fa'il ak maf'ulam jumla la kon jumla boobu moom mooy nekk xabar dinañ si ñëw gis nga an nazafatu tunsitul jisma gis nga boo xoolee an nazafatu mubtadaw marfuun ngay wax mais lan la si teg fiilul mudaari mooy tunsitu gis nga fiilul mudaari ak fiilu la si teg fiilu bi ak fa'il ak maf'ulam bi boo ko dajalee jumla boobu moom mooy nekk xabar nazafatu bi nañ si ñëw kon xabar mubtada hiina yakunu jumlatan aw sibil jumla lii la ñuy wax jumla wala mu nekk ñaari mubtadaw ñëw xabar ñëw gis nga al muhazzabu mubtadaw awalu asdiqaa'uhu mubtadaw saani kasirun moom mooy nekk xabar lil mubtadaw saani moom mooy xabaru ñaareelu mubtadaw bi mooy asdiqaa'u bi léegi boo boolee asdiqaa'u bi nii mooy mubtadaw ñaareelu mubtadaw bi ak xabaram bi di kasirun boo leen boolee ñoom ñaar ñoom ñoo nekk xabar lil mubtadaw awal ñoom ñoo nekk xabar al muhazzabu bi waaw kon lii jumla lañ koy wax xabar bi jumla lay nekk wala mu nekk aw sibul jumla nag mooy boo ko déggee mooy mu nekk jaar majruur xabar bi nekk jaar majruur wala mu nekk zarf gis nga fu mu nekkee jaar majruur moo nekk nii alkitaabu fil qimtari wala as-sarju ala al-faras gis nga alkitaabu mubtada marfuun ngay wax
gis nga fil qimatri gis nga fii qimatri gis nga fii xarfu jarrin la qimatri jaar majruur kon fii boo xoolee xabar bi jaar majruur la li jaar majruurun bi la ñuy wax xabar sibil jumla parce que jaar majruur la boo xoolee gis nga al mataru min as-sahabi al najaatu min as-sidq gis nga boo xoolee fii yëpp jaar majruur am na si xarfu jarrin am na si kon xarfu jarrin bi xabar bi la ñuy wax sibul jumla boo xoolee fii zarfu la fawqa niili amaama al bayti taxta al wisaadati baada al taabi boo xoolee yii yëpp ak zarfu la kon xabar tamit dina nekk zarfu zaman wala zarfu makaan ñu tuddee ko sibul jumla kon ñaari la ñuy wax xabar sibul jumla ñaari la ñuy wax mu xabar jumla waaw hina yakunu jumla léegi nag par benn lañ si joxe exemple ba mu jeex incha allah rabbi kon ñu commencé alamsilatun mooy misaal bu njëkk bi fii mu ne alxarakatu tuqawi al adalaat alxarakatu tuqawi al adalaat boo koy fiiri mooy alxarakatu mooy yëngatu def sport daal alxarakatu mooy yëngatu waaw tuqawi mooy dina dooleel day dooleel al adalaati mooy ay cër gis nga alxarakatu mooy yëngatu tuqawi day dooleel al adalaati mooy ay cër léegi boo ko irab alxarakatu danga naan mubtadaw marfuun alxarakatu mubtadaw marfuun ngay wax léegi gis nga lan la si teg fiilul mu la si teg fiilul mudaari tuqawi danga naan fiilul mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay jàng nañ ko si ginnaaw tuqawi fiilul mudaari marfuun wa alaamati rafihi dammatun muqaddaratun ala al-yaay manaa min zuhuri as-siqalu léegi ana faa'il bi boo paree nga ne wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu hiya yaudu ala al-haraka waaw léegi al adalaati moom moo nekk maf'ulun bihi mansubun waaye wa alaamati nasbihi al kasra niyaabati an il fatha li annahu jammu annasi saalim jàng nañ si ginnaaw jammu annasi saalim moom kasra lay nasbe di leen si ñëwaat kon léegi boo paree nga ne wal fi'lu wa fa'il fi mahalli rafi xabar lil mubtadaw gis nga jumla bi boo ko boolee tuqawi al adalaati fi'lul mudaari bi ak fa'ilam ak maf'ulam boo ko boolee ñoom ñett ñoom ñoo nekk xabar fi mahalli rafi xabar lil mubtadaw ñoom ñooy nekk xabar alxarakatu parce que da nga ne alxarakatu moom mooy mubtadaw marfuun te mubtadaw bu ñëwee foog xabar bi ñëw kon xabar bi mooy fiilu bi mooy tuqawi ak fa'ilam ak maf'ulam boo leen boole ñoom ñett ñoom ñoo nekk fii mahalli rafi xabar lil mubtadaw alxarakatu kon alxarakatu mubtadaw tuqawi al adalaati boo ko boolee ñoom ñett fiilu bi ak fa'il bi ak maf'ulun boo leen boolee ñoom ñoo nekk fii mahalli rafi xabar kon boo xoolee xabar bi kon jumla la gis nga jumla la mooy mbooloo ab booloo la ab jumla la boo xoolee kon jumla bii la ñuy wax xabar kon tuqawil adalaat moom mooy xabar boo xamante ne bu nekk jumla moom mooy nekk bu njëkk bi ñaaril misaal bi fii mu ne an nazaafatu tunassitul jisma boo koy fiiri mooy an nazaafatu mooy set tunassitu moom day cëral moom day tax nga oyof waaw tunassit day oyofal al jisma mooy yaram an nazaafatu mooy ab set tunassitu mooy dina setal waaw an nazaafatu mooy ab set tunassitu day sawarloo al jisma mooy yaram gis nga tunassitu day sawarloo al jisma mooy yaram an nazaafatu set tunassitu day sawarloo al jisma yaram léegi boo ko irab gis nga an nazaafatu mubtadaw marfuun ngay wax an nazaafatu mubtadaw marfuun léegi loolu la si teg gis nga tunassitu fi'lul mudaari la boo xoolee mubtadaw bi daa ñëw rek fi'lu mudaari tegu si kon tunassitu fi'lul mudaari marfuun ngay wax waaye ana faa'il bi danga naan wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu hiya ta'udu alal nazaafa léegi al jisma moom moo nekk maf'ulun bihi boo paree nga ne wal fi'lu wa faa'il fi mahalli rafi
xabar lil mubtadaw léegi boo boolee tunassitu bi fi'lu bi ak fa'ilam ak maf'ulun bi boo leen boole ñoom ñett ñoom ñoo nekk xabar nazafatu kon boo xoolee fii xabar bi jumla la parce que da ngaa boole fi'lu ak fa'il ak maf'ulun ñoom ñett ngay boole ñu nekk xabar nazafatu kon boo xoolee xabar bi fii nazafatu xabar bi jumla la waaw lii la ñuy wax xabar bu nekk jumla mooy fi'lu ak fa'il ak maf'ulun ñoom ñett ngay boole ñu nekk xabar mubtada bi kon da nga naan fi'lu wa fa'il wa maf'ulun fi mahalli rafi xabar lil mubtada bi mooy nazafatu ñetteelu misaal bi mu ne anta ata'ta al amra gis nga anta ata'ta al amra anta ata'ta al amra gis nga boo xoolee an damirul munfasil damirul munfasili mooy boo koy fiir da nga ne anta mooy yow yow mi may waxal ata'ta mooy topp nga al amra mooy ndigal topp nga ndigal yow ata'ta al amra anta yow ata'ta mooy topp nga al amra mooy ndigal léegi boo ko iraab an damirul munfasili ngay wax an damirul munfasili dinañ ci ñëw mubtada mabni ala sukun fi mahalli rafi ta wa ta xarfu xitaab ngay wax xarfu xitaabin taa bi xarfu xitaab ngay wax ata'ta fi'l ak fa'il la bu la neexee nga ne fi'l ak fa'il bu la neexee tamit nga ne ata'a fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi mana'a min zuhuriha istighalu mahallin bi sukuni aaridin karahatu tawali arba' mutaharrikatin fi ma huwa kalimatu wahidin ba pare nga ne watta fa'il mabni ala al-fathi gis nga fi mahalli rafi watta fa'il mabni ala al-fathi fi mahalli rafi léegi al amra moom moo nekk maf'ulun bihi mansubun léegi xam nga anta moom mooy mubtada bi léegi ata'ta fi'l ak fa'il al amra maf'ulun léegi boo boolee jumla bi mooy ata'ta al amra jumla bii nii boo leen boolee ñoom ñoo nekk xabar ñett yi boo leen boolee mooy fi'lu bi ak taa bi ak fa'il bi ak amra bi mooy maf'ulun ñoom ñett boo leen boolee ñoom ñoo nekk xabar fi mahalli rafi xabar lil mubtada ñoom ñoo nekk xabaru anta bi mooy mubtada bi kon gis nga mubtada bu ñëwee fi'lu tegu si ak fa'il ak maf'ulun fi'lu ak fa'il bi ak maf'ulun bi ñoom ñooy nekk xabar mubtada bi ñoom ñoo nekk jumla boobu moom mooy nekk xabar mubtada bi ñeenteelu misaal bi mu ne as-sulahfaatu zahafat as-sulahfaat moom mooy mbonaat sulahfaat mooy mbonaat zahafat mu ngi dox zahafat mooy dem na mu ngi dox mu ngi direeku di dem boo xoolee as-sulahfaatu mooy mubtada marfuun zahafa mooy fi'lul maadi mabni al-fathi ngay wax wa taa'u taanis léegi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu hiya léegi boo boolee zahafat bi mooy fi'lu maadi bi ak fa'ilam jumla boobu boo leen boole ñoom ñoo nekk fii mahalli rafi ñoom ñoo nekk xabar fii mahalli rafi lil mubtada boo leen boolee fi'lu maadi bi ak fa'il bi jumla boobu mooy jumla xabar lil mubtada as-sulahfaatu gis nga kon misaal bu njëkk bi tey lii lañ doon indi loon mooy xabar bu nekk jumla bu si njëkk mooy mubtada bi day ñëw gis nga mooy alxarakatu an nazafatu anta as-sulahfaatu boo xoolee yi yëpp ay mubtada lañ léegi mubtada bu ñëwee fi'lu moo si tegu mooy verbe soit mu nekk fi'lul maadi wala fi'lul mudaari en tout cas daal fi'lu moo si tegu gis nga tuqawwi fi'lul mudaari la tunassitu fi'lul mudaari la ata'ta fi'lul maadi la zahafat fi'lul maadi la soit mu nekk fi'lul mudaari comme ñaari misaal yi wala mu nekk fi'lul maadi comme ñaari mujj mu topp si mubtada bi léegi fa'il bi ñëw maf'ulun bi ñëw léegi boo boolee fi'lu bi ak fa'ilam ak maf'ulam ñoom ñoo nekk xabar jumla boobu moom moo nekk xabar mubtada bi gis nga tuqawwil adalaat jumla bi moom moo nekk xabar xarakatu bi tunassitul jisma jumla bi boo leen boole fii mahalli rafi xabar nazafatu adaatal amra jumla bi boo leen boole ñoom ñoo nekk xabar fii mahalli rafi mubtada ñoom ñoo nekk xabaru mubtada bi mooy anta bi zahafat boo boolee zahafat bi fi'l ak fa'ilam bi moom tamit moom moo nekk xabar mubtada bi di sulahfatu kon misaal bu njëkk bi lii lañ leen indiloon tey mooy xabar dina nekk jumla waaw bu nekk jumla mubtada bi ñëw
fi'lu maadi tegu si wala fi'lu mudaari tegu si jumla fi'lu maadi bi ak wala fi'lu maadi bi wala fi'lu mudaari bi jumla boobu la ñuy wax xabar jumla boobu la ñuy wax xabar mubtadaw fii mahalli rafi comme nuñ ko jàngalee si misaal yi. léegi incha allah rabbi kon xam naa tey fii lañ koy yemale bu ñu ñëwaatee ñu ñëwaat si xabar boo xamante ne jumla boo xamante ne ñaari mubtadaw lay nekk yooyu nañ si ñëw incha allah rabbi. après ñu ñëw jumla xabar fu mu nekkee sibul jumla mooy jaar majruur wala mu fu mu nekk zarf fu mu nekk zarf zaman wala zarf makaan yooyu yëpp nañ si ñëw kon par benn dañ koy jëlee incha allah rabbi. kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.